muy ay kàddu cant yu mënta ñàkk sunu digg ak yéen waaye muy ay kàddu cant yu ñuy jooyal jëme ko ci sëriñ bi gannaaw ba nu santee sëriñ bi ngën gi cant gi nga xam ne mënta ñàkk sunu digg ak moom def gim nu defal lu nu jomb def gim def ci ñun lu ndey mënut lu bàyyi mënut ci ñun dañuy wëlbatikuwaat di sant mbokki taalibe yi ci teew gi ñu teew fii ci def gi nga xam ni defaluñ leen lu jar ngeen teewal nu fii tey muy bor bu ngeen ñu lebal te ñuy xaar ngir fay leen ko tey nag may wax ci kàddu fondation Serigne Saliou zone Gambie waaye di siyaare suñu jëwri nii nu feggool mu mel ni tey mën naa ne zone Gambie kese dafee newut dama naan mboolem fondation Serigne Saliou ñi ngi fi tey ndax ndaje mu toll nii lu tolloog juróom ba juróom benn zone daje fi kon mën naa ne fondation Serigne Saliou moo fi teew waaye jiite nuyoo boobee de buñ ci jiitalee rek jëwriñ Baye Idrissa mii nga xam ne moo jiite finance internationale ba noppi nekkat jëwriñu zone Louga ku ne xam na Louga Gambie nam soree kii ma feggool di Baye imam jiite zone Bawal ku ne xam na ni Bawal Gambie nam soree Ahmad Dam ma nga nee toog jiite zone Dakar ak mbooloom ku ne xam na ni Dakar ak Gambie nam soree jëwriñ Serigne Saliou njëng Kaolack mi ngi nee toog ku ne gis na Gambie Kaolack nam soree jëwriñ Maam Cheikh jiite F3S zone Bambey ma nga nee toog ku ne gis na Bambey ak Gambie nam soree soxna Ngóone di jëwriñ natu soxna yi zone Fatick moom duguleet muy ñëw Gambie comme nañ koy waxee nii mbokki taalibe yi teewee noonu lay ànd ak ñoom at bu ne ku ne xam Fatick ak Gambie na mu soree waaye lépp ngir Serigne Saliou ñun mënunu amunu buñ leen jéemee fay dañuy torox Serigne Saliou woo mën barki Serigne Béthio mi ma yaakaar àdduna ak alaaxira jëf ji Serigne Saliou moo koy nangul boppam sunu slogan mooy jëf ju àndut ak wax liggéeyal Serigne Touba jëf la du ay wax chaque jour ma wax ko mbokki taalibe yi ku la raw ci yoon bi jëf la rawee chaque jour ma naan raw gi nga xam ne mbokki taalibe dañ koy rawante ci sunu biir ba ko sa morom di jëf yaa ngi toog di xool jëf nag ma nga tàmbalee ci xol mooy doomu aadama xol nag buñ koy wax daa sori ci nit lool tey boo fi ne woon nit loo gën a fonk mooy la sama jesneer bi baa sama ganilaa bi baa sama vax bi baa sama lii te nit ki la muy gënee moromam buy sangu du ko sobbi da koy yóbbaale muy xol kon ay murit leen nanu gën a yaatalaat sunu xol yi nanu gën a bëggantewaat nanu gën a fonkantewaat nanu gën a joxantewaat bopp zone Gambie day maa ci bokk naa ci ñi ci mag te fanweeri at ak juróom benn laa am xanaa kon ay ndaw laa jiital man bokk naa ci ñi ci mag te fanweeri at ak juróom benn laa am barki Serigne Béthio ay ndaw kese laa àndal li seytaane gën a bëgg li yàlla gën a bëgg waaye ndokk ba nu bawee fële seytaane ànd ak yàlla te mooy Serigne Touba Mbàkke dimbali ñu bañ koy waxee fu ñu ko xamee yàllaay Serigne Touba daa dis ci nopp waaye ku wéet sa nekk xam ni mooy moom barki Serigne Saliou jëwrin defar gi Serigne Saliou di defar man mii firnde laaj barki Serigne Béthio Serigne Saliou woo defar sama biir moo defar sama biti man bokkoon naa ci ñi gën a yées ci Gambie barki Serigne Saliou Mbàkke Serigne Saliou dimbali na ma Serigne Saliou teral na ma Serigne Saliou sagal na ma barki Cheikhul Khadim réew mi ku ma fi nawut dooma xeeb barki Cheikhul Khadim Serigne Saliou mën ci waayam faaw ñu xam ko jëwrin Serigne Saliou mën ci waayam fii ñi fi toog ñëpp dañoo bëgg Serigne Saliou barki Serigne Touba fii ñëpp bëgg Serigne Saliou waaye Serigne Saliou mën a dimbali Serigne Saliou mën a defar laajam bu rëy ba en 91
jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Serigne Touba daan def ci mag ñi donte yelloo ma ko ma barkeeloo ko saay ndaw luy jàng jës bu mu xaddimaatu moyen bu ci njabootoy Serigne Saliou la am di ko jàng te duñ ko xool xanaa kon def na la mu doon wax ci Serigne Touba moo ko daan def ci mag ñi ñu daan jàng jës bu moyen bu mu xaddimaatu gaa yi di ko yéem tey Serigne Saliou di jël ay ñoo xam ne ay intellectuel leen soxna si toog muy soxna Seynabou intellectuel la crack la yow mii toog mat nga seede ci li may wax intellectuel nga crack nga te Serigne Saliou woo la defar nga jël loolee lépp dëxëñ teg fee di doxeeg taalibe fii lu la fi waay jaar lu dul taalibe nax na la nanu gën a seey ci sëriñ bi nanu gën a ngatamu ci sëriñ bi nanu gën a jàpp sëriñ bi sëriñ Touba kese sëriñ Touba point sëriñ Touba rek a fi ne waxi sëriñ Cheikh Saliou gi dama koy fàttali tey te nun noonee leen àndee sëriñ bi moonu ne nga la seen ànd bii na ngeen àndee ànd kurus mooy per dem per topp ci nii la ko sëriñ bi waxee mooy per dem per topp ci waaye ànd kurus boobee ngeen ànd na ngeen fexe ba bu seytaane ñëwee ba kurus ga dagg bu leen topp per yi saaw na ngeen jàpp ci buum nga leen boole woon mooy Serigne Saliou jërëjëfati Serigne Saliou bisimilah barkeb Serigne Saliou jërëjëfati Serigne Saliou mbokki fondation soppe Serigne Saliou ñu ngi leen nuyu baax di leen ziar di jiital ci nuyoo beeg ziar bi suñu sang bi Serigne Cheikh Ahmadou di ko ñaanal suñ borom yàggal ko fi lool ba yéene yim am ngir liggéeyal Serigne Saliou mu eggale ko tam ànd kook ñun ci barkeb Serigne Saliou di nuyu mbokki waa Gambie yëpp di sant nag ci taxawaay bi ak teew gi ak diglu gi ndax ku woote kat ku ko wuyu si la bëgg te wuyu si ngeen ak yitte yi ni mu bareek jamono ni mu xate ngeen wuyu si kon dañ leen sant bu baax ñi fi teew ñëpp di jiital ci nuyoo bi nag jëwriñ Baye Bouba di ko sant bu baax ci taxawaay bi te di ko seereel mbooloo mi yëpp di wax ne jàmbaar la ndax waxoon naa ko ci suba ne ko ñun fan nekk muy ay Bawol Dakar foofu liggéeyal Sëñ Touba mën nañoo wax ne yomb na ci benn côté waaye fii nii taxawal fi lu toll nii wala lu mel nii lu jafe la kon nag dañ leen di sant bu baax yéen waa zone Gambie yëpp di wax ne génnu leen di fàggu rek ngir def seeni ko waaye da ngeen di génn ngir liggéeyal Sëñ Touba te loolu njaga mii nii taxawal zone bi wala mu bokk ci ñi taxawal zone bi firnde la ci ndax bi mu dugg zone Bawol dafa duggoon rek ngir liggéey Sëñ Touba ndekete Sëñ Touba dafa ko liggéeyloo fii Gambie mu dem ba taxawal fi lu toll nii te zone Gambie kenn mënu leen ci daara ji mën nga leen ëpp mbooloo mais doo leen ëpp pëseef ndax loo woote dañuy ñëw ba ci xel ko mbërki démb ji jugee ca organiser waat lu mel nii am na zone yu mag yoo xam ne mënuñu ko te bu jëfu cofeel dikkee wala bu ziyaar dikkee dañuy jugee Gambie ñëw kenn du leen man ci jëf kenn du leen man ci dara kon nag sant nañ leen ci kanamu mbokki taali bi yëpp ak seeni dëkkandoo mbokki réew mi ñi nga xam ne ñi ngi fi toog xamal leen ne leen ñii ay taalibe leen ay murid lan ca doxin wi daara ji bëgg ñoom noonu la ñuy doxe kon nag dañ leen di ñaanal rek bis bi ñu yàgg di ko def te xam naa ne dinañ dem ba ca kanam duudu xajati fi ndax ku ne xam na ñëw nañ fi ñëwati fi gis nañ tamit ni mbir mi di yokkoo loolu nag du ñu jaaxal ndax li mbirum Serigne Saliou la kanam la jëm moom waaw lu ci waaye commencé boo koy commencé doo xam di nga xam ni nga koy commencé waaye famille teere ji doo ko xam kon ñi ngi santaat bu baax di sant tamit jëwriñ Idrissa soxna Nana ak jëwriñ Ahmed Dam ak jëwriñ yi fi teew yëpp di ñaan yërmande Serigne Saliou gën a wesaaroo suñu kaw ñi ngi tuub bu baax ci kàddu yi ci barkeb Serigne Saliou